inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. ñoom it bi ñu génnee sëñ bi maanaam bi ñu déggee ne sëñ bi génn na ñu bindaat lettre defaale ko seeni njaal ak seeni maanaam xasida yi maanaam yoo xam dañ ci marsiya di ko jox. wax nañ nag ne boobu mooy wahabi yi bi ñu door a ñëw xaw wax nañ ko ñoom ndax xam nga ci jamono yooyu soriwut ak biir bi ak wahabiya ñu dugg biir arab yi wahabiya Najd lañ leen def Najd mooy fii Riyaad ne mooy ca kanam bokkut ak Makka ak Madina ko xam ne ñoom nag tubaab yee leen dooleel mooy li ñu yore ngànnaay yu bari bëggoon a fexe Arabie Saoudite yëpp ñu dugal leen ci seen biir atte nañ ko defe nag dafa métti mooy dañu dugg ci dëkk daanaka faat ñëpp daan waaye mu ko xaw a kii ñu faat la maanaam mu tasaw fay moom rawatina daanaka kilifa yi tasi yoo xam ne ko ñëpp faat yi dañ lu leen daan dañ ko war a def yu ñaaw ñii nag bi ñu leen déggee wax nañ ne booba ca lañ tiit yónnee ci sëñ bi ak ñu xam rek di sàkk ñaan wax nañ loolu man nag lettre bi gisoon naa ko ñu am naa ko itam dama ko gëj a xool ba xam xëy na ñoom dañ def saw waaw xasida bi moom siiw na mooy xasida bi ñu jàng ahlal madinati min lii sarmadan lakumu ab fa salaam yi mooy xasida boobu loolu moom loolu sëñ mët tamit natt na ko wala sëñ Basiru natt ñoom ñëpp natt nañ ko yaakaar na sëñ Basiru sax moo ci gën a natt mooy ni booba xabaar maanaam xam nga Mauritanie yi dafa xewoon Sénégal moo fi nekkoon mooy ay buur ak ay nit yoo xam ni dañ daa dal ci kaw ni ñu buñ son rawatina ba fa tubaab yi nekkee daa am ñoo xam ni lu mel sëriñ yenn xaadir yi dañoo gisoon ni ñoom yoo war a jihaar ak tubaab yi waa kër Cheikh Maal Aynayni ak njabootam bokk na ñoom dañoo gis ne ñoom tubaab yi dañu war a jihaar moom ba ñi nga xam ne nanguñu woon a jihaar ak tubaab yi dañ daa dal seen kaw ñoom it jàppale ne ñoom dañoo ànd ak tubaab yi ci suuf moo tax ñoom li ñuy wax fawda moo fa amoon daanaka dafa mos a yor alal ñu nangu ndax ñi nga xam ne ñooy saay-saay si dañoo raaxaloon ci biir situation boobu nga xam ne kenn amul jàpp benn bis nag dañoo wax ne xabaayil yi maanaam xabaayil yi xeeti giir yi ñoo daje di sàkku si ci sëñ bi mu ñaanal leen ci li xew ci réew ba ñu ñëw nag ci guddi fi ñu fanaan wala boog kenn ci ñoom nooy fàtte tur loolu lépp suñu Basiir yaakaar net na mu ngi ci mel baaxati sëñ Basiir nee na am na ci ñoom koo xam ne wala sëñ Moustapha Lo daanaka net lu bari bari wax ne kenn ci ñoom dafa gént bi ñu agsee ci sëñ bi rek suñu jox leen xasida goo xam ne da ko tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin xam da ko gént ci guddi bi ñu xëy suba nag ba ñëw nag ba nuyoog sëñ bi bu ñu waxee ba àggal rek sëñ bi dugg ci biir génne xasida gi jox leen ñu tënkee ko wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin moo tax loolu ci saw boobu la ko def léegi dañoo xamul moom fa saasa la ko sëñ bi way ba mu duggee ci biir wala boog daa fekkoon mu way ko wala lu mën a xew saw boobu loolu moom mooy kaana haqqan ci wàllu bismillah bismillah gabu la ngay déglu ci tamit ndax yow ma ko ndax wér na wala ñu dégg ñu ci sëñ bi la bàyyi ko loolu ak loolu ñu daal am na loolu woowu ma ci leen lu leer loolu dëgg naa ko di nga ko dégg waaye yaakaar naa gab moom mënuñu ñàkk di lekk na réew mi yëpp yaakaar naa faaw ñu lekk ci ñu koy wax ne xam nga dañuy wax ne daa am ay ginaar xaw ma yu sëñ bàyyi woon yoo xam ne waaye daal loolu daal wax dëgg yàlla amu ci leen lu leer loolu de amu ci lu leer
yaa yaxya xudil kitaaba bi quwwatin ak laa tuqaddimu bayna yaday illahi. laa tuqaddimu bayna yaday illahi de moom gaa ñi yàgg nañu wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli mooy maanaam yonente bi bul ko jiitu ci dara. loolu nag bari na ay déggin ñenn ñi wax ne li yàlla tëral ci alxuraan wala muy sunna si yonente bi li yonente bi jëfe ci sunnaam loolu bul ca jiital sa xalaat maanaam bul jël sa xalaat di ko teg ci kaw loolu. waxtu ne li yàlla tànn na nga ko tànn yow na nga ko jiital ci sa xalaat yëpp. li yonente bi tànn itam muy sunnaam na jiitu ci say xalaat maanaam bu jël sa xalaat teg ko ci kaw xalaatu yonente bi wala déggéenu yonente bi wala bëgg-bëggu yonente bi loolu dañ ko wax foofu. teewul nag gaa yu baax yi nga xam ne ñooy mutasawwifa yi ñoom dinañ ci wax yeneen nit yi mooy ci wàllu yar dinañ ci ballu loo wane ne ab sëriñ it loolu bokk na cëslaay yi nga xam ne day tegtale ne ab sëriñ it waroo koo jiitu ci lenn ab sëriñ waroo koo jiitu ci lenn say xalaat it waroo ko jël teg ci xalaatam waxtu ne sayalal say xalaat ak say bëgg-bëgg ci biir xalaatam ak bëgg-bëggam te waxtu ne bëgg-bëgg moom ab sëriñ dafa war a nekk bëgg-bëgg yàlla ko yonente maanaam buñ juyoo rek suñ tuwaa day wax ne nekk fa ñukk moom wuti kenn fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu wax na ko ba tey loolu laaj léegi beneen bi nag xam naa moom maa ngi koy jégal mënu ma ci wax lenn daanaka loolu de moom ba tey mënu ma jotal ko ma ci du war xam naa armée rek daana ci dem di ko siyaare ji te it waaye bu dee njaaree moom xam nga ak génnam daa bëri bu toll moom gudd la daa génn ndax nit ñi ñoo ko sonal wax ne daana doxantu di wër kër gi waaye mujj gi da ko bàyyi foofu sax dañoo mujjoon wutal ko barage doon sëñ mët la bi neen juñu rek mooy dañoo wutoon maanaam loo xeetu grillage boo xam ne fi muy dox nit ñi duñ ko agsi ndax fu masaa taxaw nit ñi sonn ko sëñ mët la bi ne am na jamono àgg nañ ci maanaam bëggoon a barkeel ñoom bu far xori ko xamu ba deretam jël moo tax ñu mujj defal ko mariage ba armée la nag daanaka dañoo gudd lool dafa ñu tëddee taxaw ab néew moom dégguma ci nekk li daal wala fàttaliku ma ci dara xanaa ci li si mat la min wax ci géej ga mooy soxna si ko daa indil xewal si xom nga xam ne sëñ bi coom moo wax ne bis bi mu ko gisee mooy bis bi mu faatoo dem di ko taxaw foofu soxna mel ne moo ko juddoo waaw soxna Fatou sa moo ko dugal ci bam mi loolu wér noonu ci Jolof waaw ju léegi nag mënu moo ko wax dëgg yàlla amu ci xam naa daal moo ko dugal ci bam mi waaye nag dama yaakaar na bu sëñ Tuubaa nekk keneen ku fay jiite la xamul maanaam loolu yaakaar moo ko moo sëñ Tuubaa ci bi maanaam kenn ku ko mas a jiite ak julli xaw ma su ne sëñ Balla Coro yaakaar naa wala sëñ Balla Coro xam nga bi sëñ bàyyee jàkka ji ca njëreem moom loo xam ne na jiitu na dem jiitu mbooloo waaye diiru sëñ ba di jiit di mën a génn mooy jiite dégguma fenn fuñ nettali kenn ku jiite sëñ bi loolu mosuma ko dégg maa ci njaareem wax njaareem boobu la jox waaw mu jaddi de moom yonente bi moo wax ne maanaam suñu borom yab'asu inna allah wala kama qaal mi ngi ci sunan Abu Daawuda yonente bi wax ne inna allah yab'asu ala ra'si kulli mi'ati aamin man yu jaddidu laha amra diniha maanaam dana ko yab'asu ala ra'si kulli mi'ati aamin ala man yu jaddidu lil ummati amra diiniha wala diinaha beneen riwaayat yu bari mooy téeméeraat yu ne yàlla dana yebal ku yeesal diine nag
kenn mën na ko def waaye mbooloo mën na ko def fi mu ne maanaam ab daayira ci boobu mën naa yeesal diine bi dara lu may jàngalewaat diine ci anam boo xam ne bu dana dëppoo na ko yàlla bëgg ak yonent loolu mooy yeesal diine. bu ko gën naa wala waaw sëñ bi loolu ñaan la ko waaw diine daal diine moom du màggat waaye nit ñi maanaam liñ koy déggee mooy moo du baax la rek fi mu ne yàlla ba mu dalay yónni ay yónante ba léegi noonu la dem ne te yónante yi fi ne bu fi duggee diir su néew mbir mi tasaaro mu yónni beneen yónant kooku it bu fa nekkee dana ko leeral ba ñëpp xam ko waaye diir bu néew bu fi jógee mbir mi jaxasowaat ci bopp nit ñi moo tax du fi yónte bi jógee itam ginnaawam waxtu ne yàlla day yebal ay gaa yu baax yoo xam ne ñooy yeesalaat mbir mi bu dee njëlbeenu lislaam itam du fi yónte bi jógee moom boobu dañoo wax ne léeg-léeg benn xaaj mooy yàqu ci diine masalan li njëkk yàqu ginnaaw yónte mooy politique wala politique ndax yónte bi wax bu defee jógee Seydina Abubakar wutu ko Seydina Omar topp ci Seydina Omar ci jàkk ji lañ ko dóoree paaka bu faat Seydina Ousmane moom it këram lañ ko gaw ñeent fukki fan maral ko mara xiif ba sonn ñu da ko fekk caw ko ay jees te ay jullit ñoo ko def gis nga waa ji ko caw jees yi dafa juróom-ñeenti jees yi la ko door ne juróom-benn yi dama ko def li wet ci lay ñett ki xaw ko dafa def ginnaaw Seydina Omar daw Seydina Omar ci jàkk ji lañ ko fekk moom jam ko pap wala jees yi ibnu ma jëm moo ko faat ñun nga xam ne suñ maa gis ne léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu waxee ay wax yoo xam ne da ko wax ngir gindi ñu ak ngir leeralee ci alxuraan ñu xadis yooyu mu def te gannaawam ma gis ne xadis yooyu dugal nañ ci yoo xam ni bokk ci ak yoo xam ni soppi nañ ko fu mu xaw a doy waar lool te teewut sax borom xam-xam yi def nañu téere mustalahaat xadiis yi ay teewut ba tey te am na yonente yu bëri ba dem loolu noonu amee ci yonente bi alayhi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu gisee noonu ma xam ni kon sëñ bi ak loolu daa waxtaan la noonu war na noo teel a jóg ba nga xam ne xasida yi dañ ci taxaw ndem nun moom lu na am dañ ci taxaw goo xam ni duñ dem ba danu nit ñi dugaloon ca waxi yenante ñu dugg ci dugal ndax en seetlu ne maanaam jëmmi bind gii ñuy def la ne dañuy bind rek te ku jot bind mool te dañ ciy bind te Cheikh Khadim moo ko bind Cheikh Ahmad Bamba moom daal di Cheikh Ahmad Khadim loolu maanaam waroon murid yi waroon nañoo jug taxawaay goo xam ne kenn du sañ a mool benn xaside lu dul ne da cee am ndigal loolu nag moom lan moo ñu ciy jàppale ñun ban cee mën a taxaw loolu moom lu am solo li nga wax lu am solo la mooy daanaka lu daloon ci yonente bi boo seetoo dana feeñaat ci Sëñ Tuubaa maanaam fi ne wax yonente bi ginnaawam nit ñi dañ cee dugal am na koo xam ne waa ne moom 300 xadis ak nangam la fent wutal ko sanat ni diwoo ma ko ñett Seydina Omar ñett ko yonente bee ko nga xam ne moom dane moom maa ko fent ne li ma jublu nag mooy inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu